dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm. kon bokk na ci ak yi war góor ci soxnaam mooy ngay jote ak sa soxna maanaam del sëy ak moom del def ak moom rapport ci saa su ko soxlaa. boroom xam-xam yi nag am na ñu wax ne laab gu nekk ci sa soxna nang ci jotee ak moom benn yoon am na ñu ko wax. am na ñu ne ñeenti weer yu nekk 4 mois yu nekk nang ci jotee ak sa soxna benn yoon waaye man ci sama bopp man mii di wax ak yéen li ma jàpp li ma jàng ci téere yi l'islam amul benn app boo xam ne wax na ko amul itam benn nombre de fois boo xam ne wax na ko saa soo ko sentiree mu sentir ko nekk leen ci loolu la diine wax. l'islam dañ koo laaj ne kon ñaata yoon lañ war a jote ak suñu soxna ban bis lañu war a jote ak suñu soxna combien nombre de fois lañ war a jote ak suñu soxna l'islam nee na amul bis amul app amul limite. l'islam nee na yow soxna si yow borom kër bi saa soo sentiree sa soxna sentir la l'islam nee na nekk leen ca nga ne ko fu ñuy yem mu ne fu leen soob nga ne ko waxtu wuñ koy def mu ne wu leen neex ngeen ne ko fuñ koy defee mu ne fu leen neex l'islam wax na dëgg. l'islam wax na dëgg amul fu góor mënta seqi ak soxnaam amul barab bu mën di doon moo tax amul àpp amul limite amul loi. ñenn ñiy teengal di jafeel di dëgëral naan booy seq ak sa soxna na lëndëm boo leen xoolante boo leen gisante yooyu yépp baax na ay teggin la mais l'islam nee na noo ko sentiree defe ko noonu. l'islam nee na boo bëggee taalal projecteur waaw boo bëggee demal ca société bay liggéey ci wàllug lumière nga abonné fa ñu ñëw équiper la sa nekk ci wàllug lumière mu leer. l'islam nee na bu ngeen bëggee xoolante leen l'islam nee na bu ngeen bëggee wax leen parce que l'islam foofa lam fa soxla mooy plaisir total bànneex nu ngeen mën a amee bànneex rek am leen ko foofa amul loi lenn la fa l'islam tere mooy bol sëy ak sa soxna ci buntub ginnaawam maanaam fi muy demee ginnaaw kër l'islam nee na loolu rekk moo fa xaraam. waaye ndax da ngeen di taxaw wala da ngeen di toog wala da ngeen di sëgg wala da ngeen di tëdd l'islam nee na lu leen ci sentir lu ngeen sentir l'islam nee na def leen loolu la diine wax damay jàngale te yonent bi dane laa hayaa fi diin nee na diine amul kersa ku ko ci dugal yaa ko yàq loolu la diine wax. na ngeen te dëgg am na ñoo xam ne ku leen déglu sax booy sëy ak sa soxna ci ronlal gi ngay dugg ndaw sëy bu naqari te l'islam nee na neex lépp fa dagan lu ngeen fa wax dagan na lu ngeen fa def dagan na ba mu des lii ma wax léegi amul lu fa xaraam moo xam avant moo xam pendant moo xam après lu ngeen fa def l'islam nee na carte blanche laa leen jox lu leen neex bind leen ci ay lii dañ ko fiy tere ay lii tegginewul ay lii wor ma ay lii amu fa nu ngeen ko bëggee defe leen ko noonu l'islam nee na nu ngeen ko bëggee defe leen ko noonu tax ba leen ko mettil l'essentiel na doon yéen ñaar rek l'essentiel na doon yéen ñaar bu xasee doon yéen ñaar képp ngeen tëju amadi nu leen neex
nu ngeen ko sentiree nu ngeen ko bëggee nu ngeen ko yëgee l'islam nee na noonu la dagane diine ko wax du samay wax nee na lu dul sëy ak sa soxna ci buntub ginnaawam fi muy tuure ginnaaw kër fi muy demee ginnaaw kër fi muy kabine l'islam nee na lu dul sëy ak sa soxna foofa nee na li ci des lépp tuutee dagan diine ko wax ñu ne ko ndax am na exception mu ne rien exception nee na tuutee dagan lépp a dagan ba leen di ko mettil yi gëmmal ak fattal say nopp ak bu leen xoolanteeg bu leen wax ak fay leen làmp bi waaw bu dee góor gi moom vice bi mu am mooy di gis soxnaam nga fay loo ko làmp doo ko rey seeteen li ma leen wax am njàngale la bu dee góor gi moom li mu bëgg mooy di xool soxnaam di séq ak moom loolu mooy viisam ci lay yëge boppam l'islam nee na ko xoolal ba xool fu dara newul l'islam moo la ko may xoolal léegi loolu boo ko teree moom dootul amati plaisir ci soxnaam parce que ay bëtam da cee war a bokk am na ñoo xam ne seeni nopp da cee war a bokk am ñoo xam ne seen làmmiñ da cee war a bokk ña la koy moytuloo it wax dëgg yàlla defuñu lu xaraam war maa ki teggin rekk a tax ñu di ko def waaye boo ko defut it wàññiwul dara yow daal noo ko sentiree rek acca loolu la diine wax de ngeen bàyyi ci xel moo tax l'islam nee na ndekam amul yenn fan yoo xam ne l'islam wax na ko nee na góor gi mooy seet li nga xamee ne bu ko defee dana tax jigéen ji fegu ci mooy yàlla attention c'est très important amadi bu fekkee yow dangaa am soxna soo xam ne toujours daf koy soxla nga naan ay semaine bi benn yoon laa koy def ay weer wi ñaari yoon mais ndax mën naa tee boppam yaa ngi koy xiirtal ci mooy yàlla moom nee na bu ma sañoon toujours ñu nekk ca loola moo koy satisfaire mooy tax mu mën a tee boppam jigéen ñu bari ñu ngi fi di taxawaalu li ko waral mooy seen borom kër joxuñu leen lu doy waxuma ne sabab la de waxuma ne cause la de waxuma ne dafa tax ñu war a taxawaalu déedéet waaye part de responsabilité góor gi am na ko ci yow jigéen gi bu mu la ko jaral sa soxna ñëw na defaroon na ba jekk soxla na la nga tëdd wan ko ginnaaw dangaa xam fu mu toll mais defal ko lim bëgg yow soxna si yow itam niki noonu sa borom kër ñëw na soxla na la am na sa avis mu ñëw toog di la xaar nga ñëw sàngu ba nga ko wan ko ginnaaw dangaa xam fu mu toll buy fel mbalaan ma di jóg naa kàccit buntu ba di taal otom di dem doo ko yëg parce que am na fu mu toll bu ko defee ngay tëbaka dal bu xelam ne yar ci ne naa takk geneen jigéen indi ko ndax bu ma kii xañee lii mu jox ma lii bu boobaa bu koy def doo ko yëg lu ko fi jar moo tax des fois yor benn soxna bañ a yor soxna sax moo koy tane des fois la laa wax des fois yor benn soxna bañ a yor dara moo koy tane ndax am na ñoo xam ne luñ la meree rek daal di la koy wan ci seen bopp c'est catastrophique sa boroom kër dafa def lu la naqari daf laa wax lu la naqari lenn la nga jàpp ne moom nga ko mën a faje mooy xañ ko sa bopp loolu doy saraatee si loolu du ful la du jom te am na jigéen ñoo xam ne loolu mooy seen point fort arme boobu lañ jàpp ne mooy seen arme bi ëpp doole da ngay dégg sa koy wax ak boroom këram naa ko waaw maa ngi lay xaar ba guddi mu xam ne bu guddee bu ñëwee doo ko jox mu doon benn laay gay boo xam ne jëmul fenn day am fu mu jàdd nga ñëw tëdd banque mu ne la dooma ko dàq parce que naan na ba màndi ama di du dëgg kon yow yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko lii ngay def sa boroom kër di ko xañ sa bopp wala yow boroom kër bi lii ngay def sa soxna di ko xañ sa bopp
yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko parce que ku nekk ci yéen ñaar bu xelam gàttee mën naa génn wuti ko feneen. te xanaa kenn ñaanul yàlla am jabar bokk kook ñëpp kenn ñaanul yàlla am jëkkërit bokk kook ñëpp yaakaar naa kenn ñaanu ko ci àdduna. moo tax yow góor gi bàyyi ci xel la nga war a séq ak sa soxna saa su ko sa soxna soxlaa nga jox ko ko man nga ko yëg nga ne man nga ko jox ko ko. beneen ba ca topp nag lislaam nee na góor ñi nañuy bàyyi xel ak jigéen yi ci wàllug sëy. li may wax ni yónnente bee ko wax de yónnente bi nee na booy séq ak sa soxna ci biirub sëy nee na nga séq ak moom ba yëg sa bopp maanaam ciy wolof mu leer ba daanu yónnente bi nee na nga continuer moom itam ba mu daanu nga soog a bàyyi. am na jigéen ñoo xam ne ba ñu dalee sëy ba tey mësuñoo xam bànneexub sëy xamuñu sax lu dib jël mësuñoo daanu jël. la ko waral muy seen borom kër du fa yegg ak ñoom. am na góor ñoo xam ne seen bopp rek seen bànneexu bakkan rek la ñu teg bët bu ñuy sëy sax bu ñu daanoo pare nañ ca soxna si am na bànneex ak amul bànneex ak yegg na fi yeeg ngeegul fi yeeg daanu naag daanoo gut ak dese naag desee gut ak seen yoon nekku ci bu ñu xasee daanu pare nañ ci yow. loolu nag baaxul ci kër dafay indi ñeeñi en lay créer sa diggante ak sa jabar. parce que xam na ne yow mii satisfaire ko te pourtant de man nga koo satisfaire da nga koo deful parce que da ngaa jiital sa interpersonnel ba mu ëpp. baaxul li may wax nii dëgg la de jigéen ñi may déglu xam nañ li may wax góor ñii may déglu itam xam nañ li may wax. moo tax lislaam nee na yow góor xam nga góor moo gën a gaaw a daanu ci jigéen loolu lañ jàng ci téere yi. jigéen mën ngaa séq ak moom benn ba ñaar ba ñett mu soog a daanu dafa am ay kii nag yu bokkul ay catégorie am na ñu gaaw a daanu am na ñu yeex a daanu mais l'islam nee na saa soo séqateeg sa soxna ba daanu laaj ko moom ndax daanu na wala déet bu daanuwul nee na continuer wéyal ba laal point mort mukk troisième rek accéléré boo demee ba mu ne la yëg naa sama bopp nag nga ne ko waaw kay ngeen jàll ci leneen. loolu la diine wax waxoon naa ko ci benn émission des fois nga nekk sa soxna di sëy ak moom benn at ñaari at ñetti at mosoo koo daaneel xamul luy bànneexu sëy benn bis mu juum saytaane jay ko mu juum jàdd séq ak geneen góor kooka satisfaire ko daaneel ko bàyyi nga ni kooku moom dootu ko bàyyi parce que day découvrir ne ndekete lii am na kon sama jëkkër a ko mënul. bu ko defee nag saytaane daal di dugg ci deretam dugg ci am xelam dugg ci xolam jaxase ko ne ko lii nag ba ko bàyyi parce que sa jëkkër bànneexu boppam la xam moom bu daanoo bàyyi la te pourtant daanoo am na xoola ni mu neexee laay gay mii def na la ko léegi nag nga daal di cay nekk rek wéy ca rek continuer ca rek di ca dund rek ba xëy na këlëb sawara ne la kaay yow laa doon xaar. am na lu ko gën moo tax borom kër yi nañ koy def heureusement ba émission bi di 2h du matin sax. boroom kër yi nañu daane seen soxna yi loolu lislaam a ko wax dafa am solo parce que lim mën a defar ci sëy bi dafa bëri waaye ñàkk gee def lim mën a yàq ci sëy bi itam dafa bëri.